bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Assalamualaikum wa rahmatullah. Mbokk julit yi ñu ngeen nuyu di leen ziar di leen baalu xaq tey di leen ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg loolu tànd ak wér ko ñaanal julit yëpp di ko ñaanal taalib yëpp di ziare baax a baax mboolem waa chaîne Canal Ahmad TV Nourou Khadim TV ak mboolem ko ñu teewlu ci kàddu gi Serigne Mor Sall kenn Serigne Touba moo nekkaat ak yéen di fas yéene baaxante yéen naafile koor ànd ak yéen ci téere Serigne Cheikh Mbacké bi mu wax Qurratul Ayn tey ñu ngi war a naafile juróom-benneelu guddi weeru koor Serigne Cheikh Mbacké wax ni képp ku naafile ci guddi juróom-benneelu guddi weeru koor ñaari rakka bu ci ne nga tar ci Fatiha benn yoon teg ci qul wallahu ahad fukki yoon ak ñaar nee na incha allah rabbi dina am ay tuyaaba yu bëree bëri lim na nee na incha allah ku def jëf jooja sëriñ bi nee na ku jëf jooja incha allah mel na ni ku julli junni rakka ci maqaamatul Ibrahim julli ci jàkkay Màkka junni rakka saraxe junni dërëm leel junni ñu xiif te bu ñaanee des na ko nangu mel na it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp bu faataw it ñu boole ko ci ñi dee ci jihaad te des na ko musal ci mettitu dee te bàmmeelam des na ko defal mu bokk ca daaray aljana ya te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi te dana tàbbi aljana te deesu ko xisaab te sa mboolem yonent ba te ca mboolem yonent ya lay bokk bu ëllëgee nee na kooku bu ëllëgee ci mboolem yonent ya maanaam ca yonent ya seen mbooloo ya ci ëllëg ci ñooñu lay bokk. Canal Ahmad TV Nourou Khadim TV ñëwaat ak yéen ci téereb Serigne El Hadji Mbacké bi ñu tuddee waxtaane Serigne Touba wala tombi borom Touba yi muy wax ci diggante Serigne Touba ak julli ba tey mu ne Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu mas nañ koy bayal mu ne Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu mas nañ koy bayal toolu dugub ba waxtu wa jot kenn bàyyiwul ba mu ñëwee laaj fu ngeen toll woon ba waxtu di teew ñu wax ko mu ni dagg leen lépp wér na lool